ñëpp nag di leen ziar donc lu waraloon live bi tey xam naa du gudd ndax du live sax genre teggi tuuma rek la dama jot benn vidéo bi nga xam ne benn mag moo ko def kooku nag su ma nee mag moom mag la wax dëgg yàlla borom bi jaaw la donc mu ngi tudd Mbaye Guèye Syll n'est-ce pas mu ngi tudd Mbaye Guèye Syll donc muy mag bi nga xam ne nag léeg-léeg daan naa ko suivre wax dëgg yàlla ma gis ne yu am solo lay def donc ci wàllu histoire n'est-ce pas ci wàllu histoire lu am solo la donc ma gis ne mu ngi def benn combat pour la vérité combat bi nga xam ne wax dëgg yàlla combat la bi nga xam ne normalement kuy jullit te képp ku bëgg lu baax war nga ci gis sa bopp donc gis naa nag tey mu def benn vidéo bi nga xam ne vidéo bu yéeme la wax dëgg yàlla lu yéeme la ndaxte dafa boole ñetti mbir benn bi dafa ànd ak benn violence ci wax bi violence bi nga xam ne wax dëgg yàlla violence bi jaaxal na ma muy benn ñaar ma gis mu ànd ak ay sos yu bëri yi nga xam ne wax dëgg yàlla baat yu ñu ma prêté ne baat yooyu man maa ko wax dëgg yàlla baat yooyu mosuma koo tudd muy ñaar ñetteel bi ma gis ne rek dafa bokk si ñi nga xam ne leen manipuler donc ndax la manipulation dafa yaatu donc yaatu na trop te ñi koy doxal dañoo bëri léegi nag pour ñu de manière triste man nag jégal naa ko wax dëgg yàlla yu ñaaw yu mu wax yëpp jégal naa ko ndax waxin gi rafetul waxin gi yiwul ci mag bi nga xam ne ab taalibe la nekk ab mag en plus ak karaw yu weex wax dëgg yàlla rus naa delloo ko yenn baat yi du ma ko su doon ab ndaw la moom wax dëgg yàlla nañ ci jëflante bu baax waaye wax dëgg yàlla kii mag la donc mag nag dañ ko war a jox cër même bu dee joxul cër bu xom man xam naa ne dina toog ay jamono dégluwaat boppam dina rus ci ay kàddoom dina ci rus normalement su toogee moom kese wét ak yàlla war na mën a rus tiit ne man de di dee wax dëgg yàlla war ma ko woon wax n'est-ce pas di ñaaw na yàlla rëbb na kuy wax lu dëgg yàlla rëbb na kuy yàq deru nit teg ko ci neexal ñenn xam naa am na ñu mu bëgg a neexal ndax man ñi nekk ci ginnaawam xam naa leen donc man moom je lui en veux pas donc pour retailler débat bi il faut ma leeral ñetti point rek laa bëgg leeral yi nga xam ne wax dëgg yàlla dina am solo ñu bàyyi ko xel bi si njëkk mooy baat yu ñu ma askanee ci ne dama wax ni murit yëpp ay koor lañu muy benn ñaar wax ni sëñ Touba du góor yàlla waaw ñaar yi moom lii wax dëgg yàlla du ma wax ni ab fen la waaye li ay sos la sos nag mooy kuy délibérément di changer ay waxu jàmbur ndax peut-être am na benn cause am na benn parti maanaam murit yi mu bëgg laal bëgg leen yëngal bëgg leen orienter dans un combat bi nga xam ne contre une personne je ne vois pas pourquoi man ma petite personne lu tax ñu war a orienter toutes ces masses waaye ba tey naa andi lu tax ma personne war a sonal gars yi déjà encore une fois man lii dama ci am lu ma metti ndax on me tire vers le bas débat yi ma bëgg a waxtaanee wax dëgg yàlla weesu na lii n'est-ce pas dafa weesu lii man débat yi may bëgg waxtaanee gën na dépassé ay clivage tane kii lii kii laa kii la lee loolu wax dëgg yàlla dama ko mag mais nag quand on est avec des petits petits yi nekk dans la petitesse léeg-léeg il te faut nga wàcc pour mën a wax ak ñoom lu ñu mën a dégg balaa ñu lay dëkkal fii xamante dëkkuloo fa donc man moo combat dafa dépassé lii man lui c'est pas mon adversaire n'est-ce pas c'est pas mon adversaire encore une fois c'est pas un ennemi à moi man jàppee moo ko sama ennemi wax dëgg yàlla man dama jàpp suñu ennemi kenn la lu leer la n'est-ce pas mooy Dajjal dans sa construction Dajjal nag dafa am ñaari tentacule dafa am ay forces externes yu bokkul ci diine bi ñi nga xam ne ñu ngi xeex l'islam ñu ngi jaamarloog l'islam ñu ngi bëgg a fàggaagal l'islam waaw lii moom lu ma am méttit laa ci am te lu may fas yéene xeex ak ñoom la ba may dee n'est-ce pas ñaareel bi Dajjal dafa am ay tentacule ci biir l'islam n'est-ce pas moo xam tarixa bu mënti doon nag murit tijaan xaadar partout na fay nit yi nga xam ne wax dëgg yàlla li ñuy liggéey ak li ñuy wax li may ndam seytaan la waaye mayul ndam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñuy jàngale sax c'est faux moo gën a grave sax lu yéeféeri di wax et lii tamit dañ ko war a xeex en toute cohérence ni ñu am méttit saay-saay bu ñu xasee l'islam méttit bu mel noonu la ñu war a am suñu gisee ku bokk ci biir l'islam di wax li nga xam ne dafa safaanoo ak jàngale leen ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam léegi nag pour revenir si ñaari sos yu gën a central yi xam moom la andi balaa may ñëw ci waxam benn par benn décortiquer ko n'est-ce pas dafa wax ne dama wax ni murit yëpp ay con lañu waa ngal la man waxuma sax dara
xanaa man en tant que nit, n'est-ce pas, ma am ay xaritu murit yoo xam ne dama leen naw loolu fonk leen jox leen cër nag gëm seen l'islam gëm seen jullit xam ne ñii ay jullit xàqan lañu chaque fois mu tudd ku mel ni Ababacar Boub c'est pas le seul, n'est-ce pas, ñoom sëñ Bakke Caama ba dama xam ay murit yu bëri yoo xam ne seen meloog seen jikko wallahi azim dama ko rafetlu bu gën a màgg man sama propre diine man mu kon ma am ci ay xarit am ci ay mbokk ñi nga xam ne sama famille la ñu nekk samay cousin samay jarbaat man ñi nga xam ne sax wala samay sœur wala ñi nga xam ne dañoo dugg si tarixam ñu ngi si murit lañu am si ay collègues am si ay dëkkandoo, n'est-ce pas. waa léegi man en tant que ku normal sax bu ma xalaatoon sax ni murit yëpp ay kon lañ est-ce que war naa taxaw di ko wax lii dafa yarul maanaam tamit dafa am li nga xam ne il faut nit ki nite pour mën a comprendre li ñuy wax maanaam jël kuréel lëmb la ñuy ay kon lañu loolu il faut être plus con pour le faire et alhamdulilah je ne suis pas un con sincèrement donc je n'ai jamais dit que tous les mourides sont les cons wax dëgg yàlla il faut donner baat yi il faut ñu respecter leen lan laa wax dafa am benn waaj yi nga xam ne waa ji dafa bind benn post dafa bind benn message sama post man dama nekk di wax yeneen wax maa ngi wax ci benn post bi nga xam ne je disais le 10 octobre 2020 ma ne date bu ñu war a bàyyi xel la ndax waa nouvel ordre mondial dañ ci am lu ñu ciy doxal ñoom waaw poste bi may wax nii lan la ci yoon ñëw di ma waxu tarixaak di ma andil ay yeneen problèmes yi nga xam ne ay wax yi nga xam ne wax yooyu weesuñ ko bu yàgg, n'est-ce pas. loolu man dama jàpp ne un con rek moo koy def, n'est-ce pas. donc waa ji ñëw ne ma Diagne je te pensais plus intelligent que ça, il faut essayer de mettre Khadimou Rassoul dans ton cœur, n'est-ce pas, et arrête ces débats stériles, n'est-ce pas. wax ji waa ji wax ma ne ma il me pensait plus intelligent et que dama war a mettre Khadimou Rassoul dans mon cœur. Je lui ai répondu ma ne ko absolument non, Khadimou Rassoul man je le mettrai pas, nekkul moom sama xol ma ne ko un cœur, le cœur d'un croyant dafa am ko moom te kooku yàllaa ko moom, n'est-ce pas. yàlla moom cœur li ma ko wax nii waxuma lu bees waxuma lu doy waar yéen sa moo ñu jàngal nañu yàlla xajul asamaan ak suuf waaye xaj na si xolu ko gëm, n'est-ce pas. donc xaj na si xolu ko gëm, n'est-ce pas. ma ne ko man le cœur d'un croyant wax ma sax sama bopp man dama koy le cœur d'un croyant yàlla moo ko moom, le cœur d'un croyant est à Allah, n'est-ce pas. wax dëgg yàlla et non à une de ses créatures maanaam xolu jaam bi yàllaa ko yeeyoo et non benn jaam ak jaam bu mën nekk. ma ne ko en plus nag loin d'être d'une créature qui est loin d'être la meilleure maanaam la meilleure d'ailleurs maanaam comme wax mooy Sëñ Tuubaa laa ne c'est pas la meilleure créature d'Allah li mu wax nii daf ma jaaxal sax lu tax mu war a nekk polémique mais Sëñ Tuubaa c'est pas la meilleure créature bu yàlla bind mais quand même la meilleure créature ñun suñu diine dañoo jàpp ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy la meilleure créature lii moom dafa warul sax polémique, n'est-ce pas. en dehors de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñen ñooy les gën les meilleurs ce sont les messagers mooy ñoo xam ne dañoo yoru risaalatu. en dehors des risaala ñan ñooy les meilleurs ce sont les prophètes mooy ñi xam dañoo am nubuwatu mooy al anbiya, n'est-ce pas. après les anbiya ñoo si topp ñooy les meilleurs mooy ashabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. après ashabu rasulullah sallallahu alayhi wasallam la awliya yi moo xam ñoom Cheikh Ahmad Tidiane ak ñoom Serigne Amadou Bamba ñoom Cheikh Abdoul Khadir Jilani ma ne ñoom ñii ñëpp ce ne sont pas les meilleures créatures d'Allah lii moom vraiment mais pourquoi mu war a nekk débat ñëpp di yuuxu di tëb ak dal mais lii ça confirme que seul des cons man li may wax dëgg yàlla samay wax ay waxu nit la ay nit laay waxal ay jullit laay waxal waxuma ak con yi ay con waxuma ak ñoom de te ay con ñooy analyser samay baat di ko yóbbu fi nga xam ne nekku fa di ma waxal li nga xam ne waxuma ko donc avant ma koy wax ne le cœur d'un croyant est à Allah et à aucune autre créature dama bind ne avec des cons il faut s'attendre à tout mais avec des cons il faut s'attendre à tout je ne parle pas des mourides quand même bon sang, n'est-ce pas. mais les cons sont des gens yoo xam ne dañuy ñëw sa biir poste ngay wax leneen ni ñëw di la saaga ay ndey muy benn di la daggal saaga yu ñaar di déplacer débat yi xam ne waxoo ci loolu man temps yi maa ngi wax ci système monétaire maa ngi wax ci SMI bi ñu war a tëral bi nga xam ne le système monétaire international bi nga xam ne avec la place de l'or imagine-toi ku bind poste yi waxu or ak système mondial bind poste ne gars yi kat attention moytu leen ñee ñuy wax in gold with trust waaye dëgg-dëgg in gold with trust la maanaam ñoom or bi il faut ñu xool d'abord fu mu toll ak nangam, n'est-ce pas. mais ay nit ñëw fekk ma ci biir poste boobu di ma wax ay waxu da ngaa bañ yoonu murit da ngaa di ma saaga ay ndey
ah ñii c'est des cons waaye tamit ñii moom si on les appelle pas cons xaw ma ne leen mën a wooyee man su ma mënoon leen wooyee plus que con je vais le faire mais damay jéem a respecter ñi may lire moo tax wax dëgg yàlla je vais pas écrire ay saaga ndax wax dëgg yàlla vraiment lii moo andi wax ji lii poste bi lii c'est le 10 octobre laa ko bind donc lii amul sax rapport ak sëriñ 10/10/2020 une date à comprendre pour le nouvel ordre mondial mais lii ak ñi waxu tarixa ak ay waxu yow jéemal dugal sa xol bi sëñ Touba man sama xol man en tant que du ma taalibe sëñ Touba sama taalibe sama sëriñ sax ki xam moom laa gëm parce que sama xol bi nekkul moo ko moom xanaa li mu wax kay lu leer la waa quand même suñ demee ba ay musulman di werante kan moom xol n'est-ce pas muy benn ñaar di werante kan mooy ki gën ñi yàlla bindee maanaam ñi gën ci li yàlla bindee ñu koy werante di xalaat nit ki loolu du nit kee n'est-ce pas vraiment nag vraiment il y a un problème maanaam vous me tirez vers le bas et c'est pour ça que je vous considère comme des imbéciles maanaam soo leen jàppee di ma saaga n'est-ce pas vraiment doy na waar léegi nag il faut ma dugg ci waxu sëriñ bi ndax sëriñ bi li mu wax dafa doy waar li mu wax dafa yéeme taxé na ma de franc-maçon nee na franc-maçon la fu mu ci sukkandiku mooy yow da ngaa xam franc-maçon yi yaa ngi wax si ñoom ñu leen xamee kon da ngaa bokk si ñoom xanaa kon sëriñ yi fi màgg yi fi jaar ñoom El Hadj Abdoul Aziz ñëpp xanaa ay franc-maçon lañu ñoom ñoo ma gën a xam franc-maçon ti franc-maçonnerie est-ce que dafa bokk dafa jaar sax bokk ku gëstu dara da nga koy xam nee naa leen man gëstu naa ci lépp ñaar fukki at lépp 20 ans mais man soo demee dëkk yu mel ni ay France nga gis ay nit ñu mel ni ñoom Yves Livernet nga xam ne ay gëstukat yi xam ne on les appelle sax léegi des maçonnologues n'est-ce pas un maçonnologue n'est-ce pas mooy quelqu'un bi xam ne il est spécialiste de la maçonnerie mais lii ça existe dans tous les pays man xanaa Sénégal fi waroon naa fi woote sax ne man je suis un maçonnologue ndax man ak Pa Jimbira Sakho bi nekk fii HLM ce savant là qui a écrit un livre sur la maçonnerie xanaa mag moom lu ñuy wax ci maçonnerie fii Sénégal xanaa kenn waxu ko fii n'est-ce pas pour dire que lu ñu gëstu la lu ñu xam la yàlla subhanahu wa taala suñu jàng si alxuraan di jox ko iblis xanaa ko yàlla léegi si moom xanaa ñoo bokk groupe mais wax jàngal ñu yéen sa bu ñuy jàngal Dajjal di ñuy wax dans les moindres détails xanaa dafa bokk si waa kuréel Dajjal non on n'est pas obligé bokk ci mbir pour xam ko ba may wax ak ceddoon ne ku bokkul tarixa tijaan ci xóot mënul comprendre churut yeeg li nekk ci biir a biir mais loolu li nekk ci biir a biir la mais les textes ci wàllu zahir ku ko lire xam un chrétien sax mën na ko xam n'est-ce pas loolu yéemewul donc la maçonnerie kon pour te répondre wax dëgg yàlla sëriñ bi lu ma xam loolu la nag wax dëgg yàlla lu ma gëstu la tamit bu baax a baax lu ma xam la dans leur principe dans leur règle dans leur fonctionnement et lu ma xam la si ñenn ñi nga xam ne ci la ñu bokk n'est-ce pas alhamdulilah nag xam naa ne bokkoo ci donc moo tax dum la ko taxé musuma taxé kenn franc-maçon si dëkk bi dégg naa ñu bëri gis naa ñu bëri di bind ay waa Cheikh Omar de ku ne nii mu ne franc-maçon la c'est faux il faut dire la vérité bàyyi leen fen yàlla bëggul fen taxé wu ma qui que ce soit de franc-maçon ñi ma wax ni franc-maçon lañ c'est des francs-maçons ñu ko assumé quand je parle de Blaise Diagne c'est un franc-maçon Blaise Diagne est un franc-maçon assumé turam mu ngi soo demee si loge française yi dañ ko fay gis quand je parle de Abdou Diouf est un franc-maçon il l'a assumé j'ai des coupures de journal bu Abdou Diouf di wax à Jeune Afrique ne moom franc-maçon la n'est-ce pas quand je dis que Wade est un franc-maçon Wade moo ko affirmé ne man j'ai été franc-maçon n'est-ce pas ñi may wax franc-maçon yëpp vraiment sincèrement c'est des gens qui ont assumé leur maçonnerie qui l'ont écrit man waxuma dara lu bees n'est-ce pas waxuma dara lu bees donc Macky Sall c'est pas moi qui dis que c'est un franc-maçon Jeune Afrique ñoo ko bind en 2013 liste des présidents francs-maçons il est dedans ak ñoom Sassou Nguesso je ne le crée pas je ne l'ai pas inventé wax dëgg yàlla boo demee dëkk tubaab bi da ngay gis ñu bëri ñi nga xam ne ils assument leur maçonnerie maanaam nëbbuñu ko dañuy wax carrément oui j'appartiens à une loge maçonnique dañ la koy wax n'est-ce pas parce que ñoom seen société peut-être société de bi nga xam ne foofu diine dafa dee bu yàgg ñoom nekkuñ di nëbbutu n'est-ce pas donc yaa ngi may jiiñ franc-maçon ça me fait mal mais jógewul ci yow te méttiwu ma xam nga tax méttiwu ma parce que waxu franc-maçon ki ko créé benn waay la bi nga xam ne benn compte la bi nga xam ne lii may wax ni c'était en 2019 benn compte la bi nga xam ne kooku mu ngi tudd bëgg xaadimu rasul kooku moo njëkk a commencé internet bi di bind naan Cheikh Omar Diagne franc-maçon la il l'a fait à YouTube il l'a fait sur Facebook il l'a fait partout compte boobu c'est un faux compte n'est-ce pas gëstu naa ko di ko topp ba xool ko am na sax ay screenshot yu ma def par rapport à ces publications jamono boobu bu leen fàtte ni man dama takk rëpp ci benn xeex bi nga xam ne contre la franc-maçonnerie avec la grande loge maanaam le GORF ñu wax le Grand Orient de France n'est-ce pas il nous avait même menacé may wax ni sëñ Ababacar Mboup sedd la ci ñoom Makhtar Sarr sedd lañ ci ñoom Adama Mboup sedd lañ ci n'est-ce pas ñoom dañu bind sax lettre di ñu menacé ngeen nañ ñu fàggaagal
donc waa Grand Orient de France laa wax après combat bi leen mené 2018 bi ñu bëggee def fii seen rencontre avec les réfrères ñu xeex ko ne du fi amee ba ñu mujjee ko tuxal yóbbu ko Congo ils nous ont menacé dañuy dal suñu kaw. donc fàttaliku leen en 2019 là cette rencontre bu mag boobu amoon en septembre à l'Élysée li tamit si siiw la nekk créé wu ma ko dafa nekk soo demee internet di nga ko fa gis Macron avait reçu l'ensemble des grands vénérables tous les grands maîtres de la loge maçonnique française, ils les avaient reçus à l'Élysée. Ils ont parlé de laïcité. Ils ont parlé de combat séculaire parce que Macron, en avril, était allé voir l'église. Il wax ci waxu lien église-état yi ñu war a rétablir. Les maçons ont dit non. li may wax nii c'est quelque chose de lu siiw la man vraiment je crée pas je n'invente pas aw ma temps boobu je passe ce temps là dëgg yàlla donc mais nag je suis au diapason de ce qui se passe am na ay sites yi nga xam ne c'est des sites francs-maçons yoo xam ne dama ci dugg infiltré si parce que yàlla may na ma comprendre maîtriser yenn jumtukaay yu mën a duggee n'est-ce pas donc sincèrement ñeenee man xam naa ne ki njëkk distillé loolu xam naa ni franc-maçon la meilleure manière de museler quelqu'un noppiloo ko mooy nga jeter le discrédit sur sa personne n'est-ce pas donc man xam naa ni ils feront tout pour me faire taire alhamdulilah sàccu ma yëfu kenn jaayuma drogue dew ma si jabaru jàmbur maanaam lépp li nga xam ne fañ ma war a mën a détruire médiatiquement alhamdulilah nekkuma ci donc seen arme bu ñu dese kon mooy fekk des cons yi nga xam ne effectivement cons yooyu nag la ñuy jox ay jumtukaay pour ñu dal sa kaw pour ñu museler la dootoo waxati bu nga mën a noppi man j'ai compris très tôt nee naa leen combat bu ma dugg dama ko xam dama ko saytu mesurer ko gëstu ko xool ndax am naa les moyens de le porter et de le poursuivre ba ma ko mesurer ba xool jumtukaay si laa ko soog a assumer endossé ko n'est-ce pas donc attention combat bi xeeb ma ko ragaluma wét ragaluma benn nit wax chaque fois ma répété leen ko sama xol bi mënul ragal mbindeef n'est-ce pas donc kon ma topp gars yi donc ba ñu commencé ñoom coow loolu ils ont stigmatisé ils m'ont essayé de me mettre en mal avec une communauté muy les mourides n'est-ce pas boobu ba léegi seet naa ni c'est la communauté bi nga xam ne fa la gars yi di gën a jaaree te am na fa ñi nga xam ne foofu ci biir communauté boobu man ñooñu laa tuddee sax la meute ce ne sont pas des francs-maçons xamuñu lu xew ils sont manipulés c'est des crétins yi xam ne dañoo xamul lu bëri genre ay bëgg saal yu xel kom ak jabaram boobu nga xam ne ba tamit dañoo xuloo vraiment ñoom dañoo jàpp ni c'est des penseurs yi xam ne ils peuvent influencer ils peuvent ñooy xeexal yoon yi n'est-ce pas c'est des gens incultes yoo xam ne jànguñ dara man vraiment ce ne sont pas mes alter ego man waxuma ak ñoom n'est-ce pas waxuma ak ñoom parce qu'ils n'ont pas le niveau sincèrement ils n'ont pas le niveau de discuter avec moi je le dis pas par rëyuma mag luuma ngandaluuma yàlla na ma si yàlla musal wax dëgg yàlla ñuy wax anaaniyatu yàlla ma ci dimbali alhamdulilah soxlawu ma ko mais ils n'ont pas le niveau de converser avec man ndax sur le plan zahir comme batin vraiment on ne boxe pas dans la même catégorie n'est-ce pas donc les maçons kon xam naa ni itteel naa leen sama noppi man ñor na leen parce que même fii Sénégal wallahi azim ci ay sëriñ ak ci ay hommes politiques xam naa si ñi nga xam ne man je sais que ils font partie de la loge xam naa leen comme j'ai dit rek mbir yi ku wax da ngay xam n'est-ce pas ku wax da ngay xam xaaral may plus de petit à petit may bloqué ñenn ñi nga xam ne ils vont venir pour jéem a yàq lii mooy stratégie ñu laay wooy les cons mooy nga xam ne kii mu ngi nii ñëw di saaga li ñuy wax nii dama gisul lu fi jar a saaga donc góor gi nee na fenkat laa may wax góor gi na ma wax lan laa fen n'est-ce pas fen wax dëgg yàlla fen dafa jekkul sax yàlla dafa rëbb fenkat yi n'est-ce pas ñun amuñu temps fen ndax li ñuy wax kenn fayuñu si xam nga sax kuy fen sax dina fen am lu muy jéem a neexal wala muy fen am lu muy sàkku am lu muy ut wala muy fen ndax dafa ragal wax dëgg wala muy fen ndax dëgg bi arrangé wu ko man bokkuma ci kuréel bu bon bokkuma ci milieu bu bon defuma lu bon pourquoi ku mu war a fen n'est-ce pas donc xisbu seytaan ak xisbullahi yàlla daf ko leeral ci alxuraan bi daf ñu ko jàngal ci hadis quand je connais bu dee damay xam ñenn ñi nga xam ne soo demee Europe ñenn ñu bokk dans les clubs ñu si bëri xam nañ leen ñu bokk si groupe Bilderberg di rencontré wu chaque année ci ay sujets yoo xam ne sujets yu bëri contrôle mondial la gouvernance mondiale xam nañu ñan ñoo fa bokk ñun saa yu ñu amee réunion xam nañ ñan ñoo fa si réunion des fois sax on essaie de chercher à comprendre et à savoir qu'est-ce qu'ils ont parlé foofu ndax daf ñu ñor pour ñu mën a comprendre li ñuy waaj a def si ñun n'est-ce pas ñi bokk CFA ñu wax de central de centre for foreign xam nañ ñu bëri ñu fa bokk le club de Rome xam naa ñu bëri ñu fa bokk les Skulls and Bones yi yëpp c'est des groupes maçons Illuminati yi États-Unis ñu si bëri dafa am ay signes ak symboles yi nga xam ne boo ko maîtriser xam ko wax dëgg yàlla doo ñemee wàdde soo gisee kenn ku ci nekk waaye di nga xam ne kii xam na dara te ko soo mën nga ko topp di xool par rapport ak yenn affinité yu mu am di nga mën a comprendre oui ou non ndax ci la bokk nee naa leen dafa mel ni ma gis quelqu'un bi nga xam ne dafa yor course
ci kurusam war naa mën a xam kii ban tarixa la bokk, n'est-ce pas. À première vue c'est pas obligatoire nit ki nag mën nañ ko may sax kurus fekk xamul kurus lu mu kurusoo, mais un taalibe cheikh kurusam nasam xam nañ nasu tijaan, xam nañ nasu xaadar et cetera. nit ki suy nuyoo xam nañ solo bi nga xam ne solo bi nga xam ne su ne kii solo kii ibaadu la, on sait suñu gisee solom ak sikki bi nga kii ibaadu la, n'est-ce pas. bu ñu gisee nit ki ñëw sol maktum jël mbëkk ñu ngi siyaar nga xam ne kii de murit la. dafa am ay gestes, dafa am une symbolique bi nga xam ne qui est propre à toute organisation. mais ku gëstu nag maçonnerie di nga ko xam. chaque fois ma jox leen exemple livre Alain Boer ak Roger Dachèze bi ñu bindee ñoom les symboles de la maçonnerie, n'est-ce pas. donc y a beaucoup de choses yoo xam ne ni ko gëstu xam ko, soo ko bëggee xam soo bëggee ma xamal loo man j'ai aucun problème wax dëgg yàlla. waaye nag en tant que kuy bëgg a xeexal l'islam dama am obligation xam bu baax a baax kuréel bi nga xam ne moom l'islam di gën a déranger te mooy force dajjal yi te en tête de file muy Illuminati yi ak franc-maçon yi. il faut ñuy xam seen ay plan seen agenda pour mën a comprendre ñun naka la ñu war a mën a aaree ak xeexal l'islam. lii moom kuy xeexal l'islam di jéemul comprendre ñoo ñal la kooku xeexal l'islam dafay caaxaan, n'est-ce pas. donc góor gi Hizbullah Hizbu Shaytan kon dafa leer nañ ci dëkk tubaab yi fépp xam nañ leen, n'est-ce pas, on les connaît. man na xam naa ni violence bi nga am ci ni ngay waxee ak man ci ñàkk teggin dum la ko rendre parce que nee naa la victime nga man xam naa ni laa manipulé temps yi maa ngi dégg da nga jote woon ak yenn mbokk taalibe yi ba ñu boole la xalifu daaru ne la yow da ngay dimbali ñi nga xam ne dañuy xeex yoon bi nangam man dama jàpp rek da nga nekk racheté wu kese man loolu laa ko jàppee. ma tête nag elle vaut peut-être $1000, n'est-ce pas, si ñooñu nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw ñi nga tagg si biir vidéo bi tagg nga ñoom Moustapha Diop tagg nga Thierno Mouride tagg nga Issa tagg nga ñi nga tagg ñoom ñëpp vraiment man je n'ai aucun problème ak ñoom. lenn mooñ jotale lenn kese mooñ jotale dafa am lu ñu wax ci wérdu tijaan muy le cumul ma jóg ne c'est pas vrai cumul wérdu tijaan mënul nekk te li ma wax nii jusqu'à l'extinction du soleil la fii ba 2500 wala 3000 l'an 3000 ku ko fi wax naa génnal da ngay fen li ma wax kay jeex na lu gars yi naan wax day fin li nag mooy wax day fin, n'est-ce pas. donc si tu veux te racheter si ñoom Moustapha Diop aw ma ko benn problème c'est un intellectuel nag c'est quelqu'un que je respecte, j'ai vu sa vidéo c'est quelqu'un que je respecte parce que day gëstu au moins moom bokkut ak ay ñoom Thierno ak ay ñoom yeneen gars yi xam ne amuñu bagage intellectuel dañoo amul aucun bagage ils ont été fabriqués par ces médias là, n'est-ce pas, par Facebook et cetera moo leen fabriqué yéeg seen bopp yi nag ñu jàpp ne ay star lañ, n'est-ce pas. donc kee sax xaw na am bagage mais des fois il de mauvaise foi day wax pour défendre fi ma bokk waxul pour dëgg fa la ñu utee maag moom man waxuma pour défendre fi ma bokk, n'est-ce pas. man sama fi ma bokk su amee tort sax may bind ne attention d'accord ma ñaata yoon laa fi génn di attaqué man waa tarix tijaan nga xam ne fa laa bokk man. donc man par parloo bi ngeen créé yéen man je suis au-dessus de ça. aussi bien je dis que y a des cons chez vous aussi bien y a des cons dans la tarix tijaan bi ma nekk bi nga xam ne cons yu bëri yoo xam ne je les dénonce je les attaque. soo demee sama mur Facebook di nga gis ni damay jëfante ak ñoom it peut-être ñoom sax seen saaga c'est moins violent que indiens yi ñëw sama page di ma fekk may wax leneen ñi may saagay ndey, n'est-ce pas. donc wax dëgg yàlla waaw yaa ngi dugg si benn domaine bi nga xam ne li ma wax parenthèse kese la woon parenthèse boobu jarul rëyal ngandel pourtant sa mbokk yi ñoo koy wax de. je ne dis pas que ils ont dit que Cheikh Oumar Foutiyou dafa demoon bureau ba ca Ndar je dis pas aussi que dama waxoon ne Cheikh Ibrahima Niass dafa dem bureau ba ca Ndar mais quand quelqu'un te dit que sëriñ yëpp tijaan yeeg ñëpp fa nekkoon mais implicitement ça signifie que Cheikh Oumar Foutiyou Cheikh Ibrahima Niass moo tax ma jël ñaar ñi kese na leen ñaar ñi impossible ñi mën faa nekk ndax kii fekk na génn àdduna ndax il a disparu en 1864 kenn kee dafa fekk moom juddoogul sax il est né en 1900, n'est-ce pas. donc dama seppi ñaar yi kese dans le lot mais ñoom ñu si bëri ñuy wax fenkat yooyu may wax ne ay fenkat la ñu nekk ci yoon gi te man tuddeewum leen murit ay marit laa leen jàppee marit ci arab mooy ku feebar, n'est-ce pas. marit yooyu laa wax ils disent sëriñu ñëpp la ñuy wax tout le monde bàyyi génnoon ci kenn yaa gën a xam li may wax bàyyi bu leen naxasaale maanaam dof-doflu gi vraiment soxlawu ko fi ay magum leng ñooy wax ñi xam ne Sénégal gi lañu dëkk dégg nañ li ngeen di wax yëpp, n'est-ce pas. donc voilà kon man jàpp naa ne booy wax ak nit yi bëri na loo mën a wax ci sa gars yi nga nekkal yow yi nga xam ne am na lu bëri looy mën a wax yi nga xam ne moo gënoon yeey que ngeen da ngay ñëw man pour wax ak man parce que maa bañ yoon bi, n'est-ce pas. donc yaa ngi wax nag askanee ma di dem jugement de valeur la mooy nekkoo si tarixa tijaan yow sa doo tijaan naa fekk nga bu bëgg a jaxase tijaan murit alhamdulilah man de wax dëgg sama tijaan yi ci moom gàllankooru ma te defuma feebar ndax si biir tijaan yi si moom ñi fay jàdd ak ñi fay wax dul yoon yëpp dal naa seen kaw ne leen li ngeen def du yoon lii du dëgg waaw li ma koy defee si tijaan nag noonu laa koy defee ci murit yi noonu laa koy defee ak ku dul tijaan ak murit ma ne fii ku fi wax dul dëgg ñi taxaw ne la waxoo dëgg ku fi fen ni la fenkat nga lii moom vraiment moom
pare leen ko bu baax a baax seen bopp yi xam ni xuuxal gi terrorisme bi gars yi di créé mooy club boobu ñu ma tuddee man laa mët moom man ay xaj laa jàppee rek alxuraan daf ñu ne ulaayka kal an'aam bal hum adall dafa am ñi nga xam ne ñoo mel ni ay mala wala boog sax mala yi ñoo leen tane ñoo leen gën man ñoom groupe ñoom gars yooyu ñoom bëgg saali wa escorte man ñoom ay mal pour man xaj yaa leen gën xaj yeeg muus yi dox wallahi azim pour man ku leen teqaleeg ñoom sax tu as été irrespectueux envers les chiens parce que les chiens sont loyaux ils sont véridiques ils sont sincères n'est-ce pas donc man jàppewu ma leen sax ay nit je ne les réponds pas soo seetloo ba ma génn it ki ma répondre kenn kese la mooy Mouhamed Moustapha Diop dafa bind ay bind yoo xam ne d'accord ma ci mais ñeneen je les réponds pas ñoom xaal saal yu ak yooyu je ne les regarde pas sax ils n'ont pas le niveau maanaam ils n'ont pas le niveau je les comprends mook jabaram boobu ils n'ont pas le niveau donc wax dëgg yàlla nag gis naa ngay wax ci ne man naa féq laa parce que sama wax ak sama bind dafa ute damay wax fii di bind leen man damay wax ci kaw lu naaj lu rafet di wax ci suufu ñaaw loolu moom soo ko waxee nag da ngay fen góor gi waaw góor gi nag fen baaxul waaw bul sosal doomu aadama man li may wax ak li may bind c'est la même chose bind boobu nga andi capture boobu ngeen jël noonu du message privé du message ci suuf a suuf du messenger sama journal la maanaam sama page laa ko bind xam nga man ki bind ci page am ragal lu muy bind li may bind ragal lu ma ko dama ko assumé nee naa la ba ma commencé xeex ak franc-maçon yi laa comprendre man enjeu xeex ma nekk xam ni mën nañ ma jéem a fagaagal de l'intérieur comme de l'extérieur comprendre tamit ni ils jugeront de tout n'est-ce pas ils jugeront de toutes les forces pour jéem a xeex ak man et je suis prêt à les faire face ragaluma benn yoon n'est-ce pas li ngay wax nag man dama jàpp te gis naa ñu bëri bind ko naan kii dafa bañ Serigne Touba daa bañ yoonu murit man Serigne Touba bu ñëwoon tey jii su ñëwoon tey jii wallahi azim bokk naa ma suñu nar a gërëm ndax xam na ni maa ngi dox ci tasawuf maa ngi bañ maa ngi xeexal diine ndax xam ci xeex diine la nekkoon waaw man diine lay xeexal n'est-ce pas diine lay xeexal xeexaluma keneen de l'extérieur comme de l'intérieur laa koy xeexalee yoon dama bëgg tam mu clair n'est-ce pas dama bëgg mu clair donc neexaluma kenn man yaa ngi damay jéem a neexal murit yi moo tax mu wax bu rafet dama ne dama neexalu kenn man essayé ma neexal ki neexaluma murit yi neexaluma tijaan yi neexaluma laayeen yi neexaluma xaadir yi dama bëgg loolu mu dugg sa bopp bi nga comprendre ko man doxuma ci ay neexalaate man li may dox mooy dëgg su may jéem a neexal dama bëgg sama borom kontaan ci man maanaam ridallah tabaraka wa taala moo ma ñor képp kese dong est-ce que ngi dégg moo tax dof gi ngeen nekk di ay neexalaate aw ma temps neexalaate fu ma gis lu rafet saa yu ma gisee lu rafet Tuubaa su ko defee maa koy njëkk wax ne lii dama ko kontaan fii laa toog di kaas ci sax sëñ Modou Lo Ngaabu organisation mu taxawal muy Safitul Aman may kaas lu tax kenn yaatalu ko Sénégal bi ñëpp am ko ba ma koy wax jéem ma neexal sëñ Modou Lo Ngaabu dama tallu sax neexal kenn li ma gis ni moo baax pour sama diine moom laay wax di ko kaas su ma ci toll su ma gisee la xalif jël décision ne man sama jumaa tëjuma ko damay kontaan ci décision ba pare ne tous les xalif doivent faire de même je le dis pour neexal qui que ce soit n'est-ce pas dama talul man ay neexalaate yow yaa ci nekk di jéem a neexal ñi nga xam dañ laa xas pour ñu réhabiliter la man je m'en fous de ku may kontaan ko kontaan ci man je m'en tape loolu dama bëgg mu leer bu baax ñun Allah képp la ñuy neexal voilà ñun dañu yar ci bëgg yàlla ci mahabbatullahi tabaraka wa taala su la ñu yar dañu yar ci sàkku ridallah tabaraka wa taala la ñu yaree yaruñu ci neexal ay nit man fi ma bokk sax neexaluma leen voilà pour muy clair ma bëgg nga def loolu baax sa biir bopp bi kon sa fen yi ngay fen di ma jéem a jaxaseeg la communauté mouride sincèrement utal benn client dégg naa la nga yaan bii mooy sa premier maa la ëpp jot way na uttum ut naa la alxuraan wax man soo dabbalee ma rëdabbali man du ma daw benn yoon c'est que man da nga c'est que xam nga sooy xeex ak nit il est bien quand une personne est intelligente moo tax ma ne tu n'es pas intelligent tu n'es pas un intellectuel ndax un intellectuel kenn ko envoyé benn capture message mu génn def live 24 minutes di xas di saaga kooku c'est pas un intellectuel il n'est pas intelligent toi tu n'es pas intelligent donc tu dis que peut-être xam naa da ngay lire ay coupures journal di wax waxu histoire c'est quelque chose de très bien nag man mboor lu ma neex la mais tu n'es pas un intellectuel n'est-ce pas soo nekkul un intellectuel déjà balaa ngay attaquer sax kenn n'est-ce pas di nga jéem a xool son profil psychologique xool ki may attaquer ndax il est attaquable ndax mën naa ko déranger ndax mën naa ko déstabiliser ndax mën naa ko xuuxal soo étudié woon sama profil di nga xam ni ñooñu yebal la muy ñoom xel ko mag jabaram saalixatoog ñooñu yebal la ñoom ñemewuñu ma attaqué xam nañ may kan n'est-ce pas donc yow la ñuy yóbbu kon pour nga ñëw def la sale boulot et c'est très bien je salue sa dëgër fit waaye da nga weere
te sa ay njaboot bu ñu la xoolee dégg la nga wax la ne papa kat li nga waxee ñaaw na parce que man su ma nekkoon di la saaga ay ndey instant yi yow yaa ko may sa bopp te loolu waroo ma ko may n'est-ce pas alhamdulilah du ma la saaga ndey benn yoon nag du ma la xas tamit ay waxu xotti taat yeeg su waree nangam wax yooyu yëpp wax bu ñaaw la c'est très déplacé mais l'histoire te jugera tu te sentiras très petit n'est-ce pas booy dégluwaat sa bopp n'est-ce pas donc alhamdulilah man loolu bàyyi naa la bal dans ton cas naru moo sax tontu de c'est que tout may ak fen yi ñoo rëy bi nga xam ne mun ma ko bàyyi noonu parce que man j'ai des amis mourides n'est-ce pas j'ai des amis mourides j'ai des collègues mourides j'ai des voisins mourides wax dëgg yàlla li soo ma bëggee mettre en mal avec toute la communauté mouride sincèrement je vais dire non ndax muy Cheikh Amadou Bamba waxuma sax Cheikh Amadou Bamba kese muy Cheikh Amadou Bamba muy mboolee mi awliyaawullah yi nekk ci àdduna bi laax ñoom ma ne naar yi sax ba ci naar yi ñoom Ghazali ñoom imam Chazili man tous les walu yàlla porté dans mon cœur je les aime xam lu tax ma aimé leen parce que dama jàng hadis bu ma jàngal ne képp ku noonoo benn walu ci walu yàlla yi alku nga da nga alku yàlla mooy déclencher la guerre te man dama gëm Sëñ Touba walu yu kamal la dama Sëñ Touba mënul nekk ndam waxuma sax pour Sénégal pour àdduna bi yëpp ba pare ma koy bañ mais pourquoi les cons veulent toujours modifier waxu nit ki pour nit yi ayir ko wala ñu bañ ko pourquoi c'est ce que je ne comprends pas il y a beaucoup de cons chez vous il y en a partout nag il y a des cons chez vous il y a des cons chez les Tidianes il y a des cons partout tous ceux yi nga xam ne qui ne savent pas faire la différence di sos di fen di saagawaate ci ay postu jàmbur je les considère comme des cons et je suis très gentil sur leen des cons waroon naa utiliser mot bu gën a violent parce que taxaw saaga la ndey ne la xool la jàkk saaga la ndey dafa neexul de n'est-ce pas dafa neexul ñu bëri ñu may def ay Cheikh Oumar dama war na bàyyi wax waxu idiot un idiot je suis très gentil su ma waxee idiot bu leen gis sama réaction xool leen l'action action moo tax may réagir soo ko xoolee que c'est appliqué ko seen bopp di ngeen comprendre peut-être dépassement man nag dama am dépassement man saaga ndey yeeg yooyu wax dëgg yàlla alhamdulilah donc man xam naa ne ma maman elle est merveilleuse c'est une mère pure wax dëgg yàlla man ku ma saaga jàpp naa ne takkul ci man ndax noble la dëkk fii si dëkk bi ak ay nawleem kenn yebbu ko wax dëgg yàlla sama famille it dégg naa le sax nga ne ma waaw je suis un lâche et un traître ñaari baat yu violent la que jaam la n'est-ce pas ma lay wax nag ne la peut-être dag ma xamoo samay origine man du ma jaam mais nag jaamu Allah subhanahu wa taala loolu lay réclamer man samay maam ay walu yàlla kaamil lañu man dama am deretu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi daw sama yaram man dama am maam sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam samay maam la bokk waaw xam teraanga boobu am naa ko te fësaluma ko réyaluma ko waxuma ko kenn parce que pour man extraordinaire n'est-ce pas lu may bëgg la sama biir xol waaye waxuma ko kenn n'est-ce pas samay juróom-ñaari maam boo demee Galoya ci Fuuta sama maam yi ay mujjaahid lañ doon xeex di jihaad ci yoon yàlla ñi rey leen dans le champ de bataille leen suul kon man su ma dawee wala ma nekk tàppi dañ ma war a rey n'est-ce pas musuma daw je n'ai jamais eu la peur devant un être humain musul am te du mës a am ba may dee yaa ngi woo ay organisation xaw ma mu xat dimal xaw ma lan je les attends de pied ferme musuma daw te wallahi azim du ma nit kuy daw n'est-ce pas donc bu dee nga day traître man sama maam yi ay wàllu soo demee Sokone bii Biram Diouf ñu suul si biir jumaa ji kooku man sama maam direct la man sama maam yi leen xam ci wilaya xam leen ci l'islam ci xeexal diine waaw bu ñu nekkoon fii jamono bi xam naa ni peut-être ils seront fiers de moi ndax maa ngi xeexal diine sans dara j'attends absolument rien en retour n'est-ce pas waaw macha allah boo demee Ndar di wax jadit ñang sama maam la n'est-ce pas dëkk boo dem laa wala yu fa gën a mag samay maam lañ ñoo ma jur sama papa wala jur sama yaay directement ci man maamoo ma maamu jàmbur xëccuma maamu kenn je suis fier samay maam man donc maamu kenn tam feesu sama bët wallahi azim donc dama bëgg nga comprendre bu baax a baax xam ni ki ngay jaamaarloo ni instant yi moo la gën a sadik te bu dee ay nga bëgg maa la gën a bëgg fitna ndax du ma ko daw wallahi azim du ma ko daw pour man ci nga xeexu diine bii daf ma jaral sama bakkan bii xam nga yow nee nga sëñ bi jaral na sa bakkan man diine bii wallahi azim jaral na sama bakkan bii waaw dama bëgg nag mu leer bu baax a baax je vois que nag dañ laa induire en erreur moo tax man la baal naa la dam la baal parce que dañ la induire en erreur dugal la ci li nga xam ne wax dëgg yàlla du woon sa combat yow da nga nekkoon ci mboor ci histoire wàllu diine sax amoo ci xam-xam ba war cee wax jàngoo ko n'est-ce pas ku la déglu xam ni doo intellectuel ni ci wàllu école ni ci wàllu diine jàngoo n'est-ce pas tu lis des journaux tu es archiviste c'est bien n'est-ce pas mais loolu nga doon yem bañ a jël ay combat jàmbur di ko combattre n'est-ce pas donc fa tabarakallah man nag wax dëgg yàlla lii mooy sama première bi mooy sama number one sama première série ñu wax série 1 bi laa lay may tey alhamdulilah di la wax nag ne dama gis ne islam bi instant bii nii
bu ñu nekkee ci ay échanges yi jullit yi nekk ci xuloo xeex yi di saagante que je ne ferai pas, n'est-ce pas? Non, l'islam yi ce sont les seuls ñooy gagner. Ce sont les seuls qui vont gagner et l'islam bu ci am ndam, n'est-ce pas? Man dugguma pour xeex ak waa diine l'islam waxoon naa ko fii pa boobu pa Diagne pa nu ta sax pa Diagne la sant sama doomu baay la dafa def benn vidéo wax ma dal yu métti ma ne ko man du ma tontu man aw ma temps xulloog jullit ñi, n'est-ce pas? Samay ennemis je les connais, man je lutte contre la puissance de Dajjal dañuy wax ku ñuy wax Dajjal te lutte boobu yam ma ci wax nii ci médias yi kese de wallahi azim maa ngi wax ci médias yi am na ñi nga xam ne maa ngi di jàngal maa ngi di former muy deux am na ñi nga xam ne maa ngi leen di jox ay dog ñu ngi tas ay dog yi nga xam ne yemul Sénégal pour jéem a jaamarloo ak cette puissance maléfique là bi nga xam ne cette énergie négative bi nga xam ne mu ngi diffusé wu ci àdduna bi, n'est-ce pas? ñun ñu ngi jéem a xeex ak moom sax suñu ay dog ci ay basmala ci ay xasbal ci ay ayatul kursi. C'est que man xeex bi dama ko jël au sérieux jàpp ma ko ay faux, je le fais pour toute l'humanité. C'est-à-dire que yow boo nitee woon sax pour man su ma juumoon sax waroo ma jéem a affaiblir ndax affaiblir l'islam la man dama jàpp ni ñëpp ñu xeexal l'islam saa ñu ndërmelee kenn si xeexkat yooyu l'islam la ñu ndërmele la en réalité. Donc aujourd'hui tey jii ñu ngi le 15 octobre noonu l'islam yi ñu ngi coordonné dans le monde entier benn pacte bi nga xam ne c'est le pacte de l'éducation. Éducation boobu génne ci l'islam ci la bokk, n'est-ce pas? Génne l'islam ci bépp jàngale ci la bokk. Changer les valeurs def ay valeurs universelles yi nga xam ne adduna bi yëpp day nekk benn adduna ci la bokk. Le pape va faire une déclaration tey jii à 14h, ce sera pas le seul. Fii au Sénégal il y a des colloques qui sont organisés au nom de cette éducation là ñun ñu ngi xaar instant ci daara yi waaw tey jii tamit Koungheul mouvement aar daara mu ngi xalaat comment la ñuy aaree daara parce que gouvernement bi ñu am nekk sous coupe réglée de l'ordre multilibéral dina fexe def tout pour sànjaafu wala pour salfaañe daara, n'est-ce pas? Donc macha allah ñun dañoo bëgg Serigne Touba yamuñ ci Serigne Touba kese falaa utee ki yéen falaa utee ku mel ni yow nga xam ne yow vous da nga bëgg commencer créer un sectarisme te loolu laa d'accord tasawuf daf ñu tinki ñun ku nekk ci xarxariya waaw taxkarit yi chazili yi murit si njàmbe daaru yi mais si bëri je collabore ak ñoom, n'est-ce pas? Tijaan feneen ñun ñii ñëpp ñoo bokk lu ñuy dund ni yàlla ñuy dund yàlla ñuy xencu ñun suñu ay tarixa yoon kese ñu ko jàppee yoon la pour egg si benn destination. Tarixa bi ñun yéemuñu, n'est-ce pas? Tarixa bi yéemuñu sëriñ bu ne si tarixa boobu moyen lañ ko jàppee pour arriver à nos fins spirituelles jaamuwuñu ko du suñu yàlla. Telle est notre conduite lii mooy suñu aqida ñun dama bëgg nga comprendre loolu bu baax a baax. Sëñ Touba maa la ko gën a bëgg ndax maa la ko gën a xam maa la gën a jàng versification arabe maa la gën a xam Sëñ Touba li muy wax maa la gën a xóot tasawuf maa la gën a xam lan la Sëñ Touba di ak li muy wax fan la ko teg, n'est-ce pas? Loolu xamuloo ko amoo ci xam-xam. Gis naa nag benn waay bu xorom bu ndeysaan nee na kii de professeur maçon franc-maçon la xam léegi day wax ci wàllu yàlla yi ak maa mën a wax ci wàllu yàlla yi nag ak maa xam tasawuf waxuma ko pour bàkku ni pour balballu tasawuf dama ci def loo pour 25 ans bokk ci tarix, n'est-ce pas? Def cheminement def tarbiya def suruxul asma def sayru di dox ci di xencu yàlla loolu su ma ci waxul kan moo ci war a wax, n'est-ce pas? Dégg naa ko ay xaw ma professeur lan professeur daf leen xeeb, n'est-ce pas? Man professeur yi ngeen di wax ni yéen man gis naa ngeen di débattre professeur maanaam ñuy wooye agrégé yi je n'ai jamais dit que je suis agrégé alhamdulilah. Donc man mun ma comprendre ñàkk argument di fenal nit di jéem a créer benn baat ne kii ma wax lii kii dafay fen alhamdulilah loolu mosuñu ko woote mosuñu woote professeur agrégé. Je n'ai jamais dit que je suis agrégé des universités, j'ai qu'un seul doctorat, n'est-ce pas? Et je prépare un autre doctorat actuellement ce mois bii di ñëw incha allah naa ko soutenir muy sama deuxième doctorat. J'en prépare un troisième bi nga xam ne wax dëgg yàlla troisième boobu mu ngi ñëw peut-être année prochaine incha allah. Man awma option wu def agrégation gëwuma kames man lii nag lii xanaa c'est compréhensible nag, n'est-ce pas? gëwuma kames man kames rite yu ñuy def sax dama jàpp c'est rite maçonnique, n'est-ce pas? gëwuma ko sama droit la je suis pas agrégé des universités talluma nekk agrégé dama jàngalewul sax université publique je suis pas université publique, n'est-ce pas? Je suis un self-rider di jàngale ku ma fay ma defal la séquence sa école mu ñëw jàngaleel la léegi pourquoi ñu war a toog di wax waxu professeur yi xaw ma naam ak nangam vraiment ça m'a fait rire. Donc man je suis dans l'enseignement et la recherche, n'est-ce pas? Je suis dans l'écriture maa ngi bind maa ngi jéem a partager le maximum seulement nag travail may def nii da bëgg gaay comprendre bu baax a baax ça dérange beaucoup de nit yi xam ne ñu ngi si ay tarixa fii Sénégal wallahi asim
parce que li may wax daf leen arrange dama nekk di jéem a yeewi taalibe yi dama nekk di jéem a yeewi yenn taalibe yi xam ne leen tënk ci lu dul yàlla leen tënk du yàlla n'est-ce pas ñooñu moom vraiment maa ngi dox ci jëm leen a yeewi te ñu si bëri am na si kenn maa ngi koy sànq xaadim mii tey di nga tey sama fii dafa leer xaadim moo ma ko leer la tey daf si am kenn ki xam ne dafa ma woo téléphone wallahi azim ne ma sëriñam dafa ko tere bu may déglu ne ko xanaa da ngay déglu parce que dafa commencé ay question mu ne ko xanaa la déglu Cheikh Omar mu ne ko waaw mu ne ko kooku bu ko déglu te kooku li muy wax dara leeru si kenn xamul lu muy wax lan la xam nga bu demee ba sëriñ di wax ay taalibe bul déglu diw te man utuma taalibe aw ma taalibe parce que man mënuma am taalibe man sëriñ laa mënuma am taalibe n'est-ce pas bu dee sëriñ dama maqaam boobu man vraiment man weesu naa ko ji sàkkuuma ko n'est-ce pas sàkkuuma ko musuma laal murit yi seen ay pas-pas Ndiaye Ousmane bii di wax naan musuma wax ne murit yi gëmu leen dara wala naan je ne l'ai jamais dit yéen xanaa gis leen fi ñuy xas murit yi te tontu leen n'est-ce pas musuma wax nii wala naa wala nee man sama tarixa bi ma bokk sax soon sama sago kenn ko xam ndax séquma loolu ak ñi may waxal dans ce panel là ñu may woowee daayira bi daf fi am ñi nga xam ne bokkuñ ci benn tarix am ñi nga xam ne ay murit lañu ce sont des amis que je respecte am ñi nga xam ne ay tijaan lañu ñu ngi fii n'est-ce pas am na fii ñi nga xam ne ay xaatar lañu ils sont là am na fi sax ay chrétiens yu ñëw fii bokk si panel bi wallahi azim ñoom sénateur ñu ngi fi ñoom sénateur Mendy ñoom ñëpp dañuy ñëw déglu te pourtant bokkuñu diine n'est-ce pas man dama nekk di wax ci yàlla di wax ci qu'est-ce qui doit être ndax comme di may xeexee dajal ci biti noonu laay xeexee naxe gi maanaam naxe gi bi xam moo nekk ci biir te naxe gi ci biir bi moo ëpp fuuf sax te moo gën a grave ba su dajal te si naxe bi ci biir bi mu ngi si tijaaniya mu ngi ci biir murit mu ngi ci biir xaadiriya mu ngi ci biir laayan ñu ngi distiller ay théorie ak ay connaissances yi xam ne bokkaale pur et simple la musiba la lu ñu war a moytu la suñu l'islam nag moo war a primer te moo ëpp solo lépp si ñun man je suis un musulman qui marche un musulman man sama fi ma bokk sax seen daayira yi bokk ma ci xam nga loolu moo gën a extraordinaire fi ma bokk man gàmm sax du ma dem fi ma bokk feneen laay dem n'est-ce pas sama kër laay toog ñi def suñu ay xéwal toog lekk waxtaan def suñu ay salaatu ala nabi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg suñu ataaya dem ñibbi n'est-ce pas man tënku boobu maanaam tasawuf moo daf ñu may xurriya daf ñu may liberté ñun jéemuñu def ay mala wala ay esclave non n'est-ce pas jéemuñu ko def waaw sénateur Charles kii mu ngi wax ni il y a même des chrétiens moom mu ngi nii chrétien la waaw c'est un ancien sénateur ici daayira bi la bokk on discute chaque soir parce que ñun clivage yi gars yi di bëgg créer man laa d'accordul fàttaliku leen daawaat jikk ba imam boobu defee discours am boobu ci chrétiens yi temps yi sax ñu nga def waxu jugement bi maa njëkk def vidéo di ko clash di méttitu li mu wax n'est-ce pas parce que ñun nekkuñu ci parparloo man sincèrement wax loolu man dama ko dépassé moo tax su ma gisee énergumènes yu mel nii maanaam les idiots là qui essaient de me tirer vers le bas ça me fait mal parce que ñu nekk di tardel combat bi xam ne ñu nekk def te ñii ñuy xeexal ñoom ils sont très organisés ñoom xuluwuñu entre ñoom ñu ngi exploiter suñu moindre faille pour mën ñu fagaagal parce que ils veulent détruire tout ce qui est religion ñii foowuñu ci lu ñuy def foowuñu ci léegi nag su ma gisee ay dof éparpillés yoo xam ne dañu lay sax kaañoo ndeysaan ñu ne leen may kaañoo kii des maçons ak les maçons man je réclame sax léegi je suis maçonnologue n'est-ce pas je réclame ndax gëstuñ ci gëstu dépasser un doctorat dépasser sa agrégation ndax agrégation lan la agrégation c'est 8 9 10 ans un doctorat 7 ans après doctorat maximum 3 ans mu ngi def agrégation bu dee en économie agrégation 10 ans d'étude la ma li ma def ci étude si wàll gi ëpp na 20 ans comment war naa dépasser xanaa agrégation ko utali ma benn tur n'est-ce pas je continuerai à parler de maçonnerie parce que c'est une plaque incontournable dans ce qu'on appelle le nouvel ordre mondial. Je continuerai de parler de complot, mais je ne parlerai pas de théorie de complot, je parlerai de pratique de complot bi xam moom la ñuy def ci àdduna bi instant yi la place de Jérusalem Dajjal lan mooy masiixu Dajjal lan mooy organisation war a ñëw comment la ñu bëgg fàggaagalee diine naka la ñuy andiyee góor jigéen naka la ñuy yàqee nangam naka la ñuy teree noddu jumaa naka la ñuy lii dañ ci war a waxtaan régler ko di si conscientiser jullit yi ñu mën a comprendre ce qui se passe ce qui est en train de se passer et ce qui risque de se passer bu ñu dañoo toog xoolee lii dañ ciy waxtaan toujours pour jullit yi yeewu ci ñu bañ leen a nax tey ji rek mi nga am benn xale bi xam ne du turam n'est-ce pas tey mu ma dikkal tey ndeysaan parce que dafa am lu ko jaaxal ci franc-maçonnerie am ñu ko contacter directement ñu ne ko demal laaj ci Cheikh Omar moom mu xam na franc-maçon yi j'ai été honoré waxtaan ak moom tey j'ai été honoré ne kon gars yi ñoo gis kon maçonnerie man maa ko xam ok ça me pourtant loolu ça me place en position de danger fii ñu doon wax franc-maçonnerie yëpp on les a liquidés ñu si bëri
ba si pa Jimbira Sakho mo wax léegi ne xaw man ko gën a xam Massoud fi Sénégal dama koy seeti di ko ziar di lire ay livres parce que kooku c'est une kii c'est un savant kii c'est un trésor pour le Sénégal pourtant ils ont essayé de l'atteindre n'est-ce pas moo tax waxul waaw moo tax waxatul donc macha allah Moussa Fati Dieng nee na ma waxoo lu am ndeysaan waaw bu la neexee macha allah amul solo mais man xam naa ni ñii wax ne kii franc-maçon la baal naa leen man xam naa ne ay franc-maçon ñoo leen jox xalaat yooyu pour ngeen mën ma ko xeexee mais yaa ngeen di sonal seen bopp vous ne pouvez pas me faire taire n'est-ce pas lii ma doon bëgg ngeen comprendre ko bu baax a baax vous ne pouvez pas me museler maanaam mun noppiloo ma mënu leen ko n'est-ce pas fàggaagal ma tamit jéem ma def ay affaires yi jéem ma mënul nekk waaw nee naa leen en rentrant dans ce combat là dama évaluer bu baax a baax mes forces et mes faiblesses xool ay jumtukaay naka laa war a jëfanteeg ñi daf ma jàll ma uti zaahir ak baatin balaa may taxaw di wax li may wax nii waxuma ko dans l'air ci ndigal laa koy waxee n'est-ce pas ci ndigal laa koy waxee te nag ñoom ñi ma nekk en face ñoom xam nañ ma man peut-être yéen ñii di ma sànni xeer ak franc-maçon yéen a ma xamul mais les maçons de ce pays là wallahi xam nañ ma ñoom n'est-ce pas maa ngi jëfanteeg ñoom ci canaux réseaux sociaux yi maa ngi jëfanteeg ñoom tamit ci yenn canaux yi nga xam ne canaux yóbbu leen ko xamu leen ko te incha allah wallahi doy ko xam maa ngi ñaan yàlla nëbb ko may dee n'est-ce pas donc alquran nag yàlla nañ si woo di wax ak ulil albab les gens doués de raison man ñooñu laay waxal ceux qui viennent ci saaga di xas man dama jàpp ne ce sont pas des gens de raison kon ce sont des cons man pour man c'est ça sama c'est clair pour man c'est des cons un con mooy ñëw fekk ngay wax lu am solo mu ñëw saaga la ndey n'est-ce pas waaw macha allah wallahi Pape Ibrahima man loolu moo ma jaaxal pourquoi ngay bañ benn sëriñ ak ku mu mënti doon ma ne man ñoom Ghazali sax man dama leen bëgg te bokkuma ak ñoom jamono bokkuma ak ñoom dëkk wax dëgg yàlla xaw ma seen ay taalibe mais je les aime Ibn Arabi al-Khatimi sës rek mii duma man naka laay dundee Ibn Arabi n'est-ce pas Ibn Arabi bokkuma moom dëkk bokkuma comme siècle n'est-ce pas man j'aime tous les saints d'Allah subhanahu wa ta'ala mais nag comprenez que ces saints là teguma leen ci kaw les prophètes ñoo leen gën fuuf et lii je ne daignerai de le dire teguma leen ci kaw ashaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam saaba yonte bi saaba yi ñoo leen gën teguma leen ci kaw yàlla subhanahu wa taala yàllaa ñu moom dama bëgg ñu comprendre li bu baax su may wax nag kon n'essayez pas de faire le malin parce que j'ai pas peur de ce que je dis foo leen ma woo ma uyu leen donc macha allah yàlla ni yàlla def Mor Cissé non waxuma lii tamit jar na leeral waxuma ni murit warul wax tarix tijaan de tarix tijaan livre ñu ci bind ba passé ma waxtaan sama benn waaj yi xam ne xaaj bu baax de sànn mu ngi fii sax sëñ Abdou nee na moom ba muy jàng ruuxul adab bu Baye Niass ba mu koy xool daf ko xool xam ne lii c'est pour tous les talibés du pour kese talibé Baye nu muy wax lan la ruux bu naka lan mooy teggin yu war ci li ñuy wax as suluk naka nga war a doxee vraiment lii du question tarix moom mosuma wax ni murit war wax tijaan nii tijaan war wax ci murit non attention donc ma loolu de mais dama ne sur les règles de base sur lan mooy tarixa bi ak si secret yu nekk si biir tarixa yi xam ne ku ci bokkul mënoo koo mos ndax ku ci bokkul kenn la ko jox dama ne lii ku ci bokkul mos ci kese ci war a wax képp ki nga xam ne bokkoo si mosoo si jëlloo ko wax dëgg yàlla kooku mënoo cee wax tu es très mal placé pour wax si dafa mel ni nee naa leen exemple ceebu jën kese la waaw ceebu jën la kii xam ceebu jën nekk fële États-Unis gis ay livre ñu bind ceebu jën dama ne kii gënul xam ceebu jën ku nekk fii Sénégal di ko togg di ko lekk ndax lii comme question wu zawq la dañuy wax xam-xamu zawq dafa am xam-xamu diraaye dafa am xam-xamu zawq nag mooy xam-xamu mos wi xam ne ku ko mosul waru cee wax et loolu dafa am dans toutes les tarixa ba ci xaadir yi na des choses dans xaadir yi xam ne ku dul xaadir pratiquer woo ko expérimenter woo ko mais sincèrement mënoo ci wax boo ci waxee tu es injuste n'est-ce pas tu es injuste donc lii kese la mais waxuma ne kenn waru cee wax dañ ci war a wax kay mais lii njariñ la Seydi Ahmad Tijaani njariñ la lil aalamiina jamii'an ay mbiram dañ ko ñëpp ci war a jariñu ay sëriñ yëpp ñu ngi wax ci moom di ko béggee n'est-ce pas donc macha allah Mor Cissé tu as raison paa bi attaqué wu ma si loolu sax paa bi dafay naxasaale paa bi il me suit pas on n'est pas amis il me suit pas gisul samay vidéo gisul samay waxtaan léegi nag dafa grave nag nga jël benn partie pour ndaw ci kenn kuy wax sukkandiku foofu pour clash ko xaaral ma jox exemple bu ndaw exemple bu gën a leer alquran suratul araayta xoolal saar bi araayta allazi et moom max bàyyi naa ceeb balaa fayal li ñu tooñ n'est-ce pas araayta allazi yukazzibu bil yatim wala yaxuddu alaa ta'aamil miskiin
fa waylun lil musallin seetal ma waaju jël fa lil musallin ba sa dagg ko ne yàlla nee na fa waylun donc malheur lil musallin à ceux qui prient ñuy julli toskare ñen la jullikat yi waaw lii ci lii sa dagg ko kooku tooñ nañ yàlla ndax yàlla waxul ne jullikat dañuy am toskare il faut laisser la phrase dans son contexte il faut nga xam li ñuy wax kan la ñuy waxal n'est-ce pas fa lil musallin allazina hum an salatihim saahun